asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak juróom benn ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom ñett ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci altine ji rafetul ñaanuk bis bi yow yàlla miy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi jëleef na ci abdullahi ibn amrin yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent yi bu nekkee ci yow lépp lu la raw ci àddina du la lor sàmm kóolute dëggu rafet jikko ak dundelu lew xadis bi ahmad moo ko nettali an abdillahi ibni amrin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal arbaun ida kunna fiika fala alayka ma faataka min addunya xafisu amaana wa sidqu xadis wa xusnu xaliqa wa iffatu tuuma rawaahu ahmad waxtu julli suba waxtoom na tàbbi juróomi waxtu u tegal fanweeri simili ak juróom benn yu toftal fanweeri saa ak juróom tisbaar benn waxtu u tegal fanweeri simili ak ñett tàkkusaan ñeenti waxtu u tegal fanweeri simili ak ñett timis juróom-ñaari waxtu u tegal ñaar fukki simili ak ñett gee juróom-ñetti waxtu u tegal fanweeri simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñeent di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñi bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett waxtu dog wi juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin